bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana muhammadin billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim hamintu man yahsimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar. ñi ngi wax ñëpp assalaamu alaykum wa rahmatullah di sant Serigne Touba Khadim Rasoul ci bis bu mag bi nga xam ne moo ñu fi dajale tey di journée xasida yi di bis boo xam ne fierté la ci bépp murit ndax Serigne Touba Khadim Rasoul li mu liggéeyal boromam li mu jaayante jëloon aw dundam ñaqam lépp def ko ci lislaam kon tey ñu daje fi bëgg di célébrer mbindam mu màgg mu sell moomu di xasida yi nga xam ne moo waxoon ne karaamati xattu yeddi bi xidmatil muayyidi kon bu ñu fi dajee di ko waxtaane ànd fi ak sunu ay gan yu sell di ay kilifa di ay jànkatu xasida ñun ñëpp ñuy ay jànkatu xasida waaye tey ma war a yor modéré programme bi ngir ànd kook ñoom ki nekk sama càmmoñ di Serigne Badar di jànkatu xasida ki nekk ci digg bi sëñ Mouhamed Thiam di waxtaane Cheikhul Khadim ak njàngaleem ki nekk ci wetam di Serigne Mor di jànkatu xasida ñun nii yët di jànkatu xasida waaye tey dañoo bëgg a def ay laaj ak ay tontu jëme ko ci ñoom kon balaa ñoo tàmbali waxtaan wi dañuy jox Serigne Badar mu yëkkatil ñu tuuti ci mbindum Serigne bi ci bis bi su ko defee ñu doog a dugg nag ci waxtaan wi Serigne Badar bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وسريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بارك خادم الرسول وجعت كل ذا قرب من الله خلا وعبا وذا ذوق إلى الله وجعت كل ذا قرب من الله خلا وعبا وذا ذوق إلى الله الله أكبر مما كنت أظن ولا أخزى ولا أرجو سوى الله سكري وسكري ورضواني ومعمدتي بالقلب والجسم والأغلال لله ربي بما يزرع اللزام قد فجاه بجاه أفضل من لله قد لجاه حمد لرب كريم لا شريك له وزدريا يوم نورا ساتيا ملا محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل بكلا أدعو إله الذي أمن مواهبه لجملة الخلق ما يختار من بيان نجيد جل أغواما وكرمني تكريم هد وكل من لغن بريا رحمن هب لي جامع الخلق رحمة من يوني عن سر من قرآنه خرأ هدمت المصطفى كل مفسدة والدرهم الخلق يا من جد بدأ هدمت المصطفى كل مفسدة والدرهم الخلق يا من جدهم بدأ يا مالك الملك يا من جلان خود إرام جميع الورى هاديا رداء
عفوت ما خناه الخلق من ضرر بجاه أفضل من لله خلجا والناجيني وجميع المسلمين معا وناجي والدتي آمين الله واغفر لنا ولها واستر مائبنا والدوب بنا وبها في الهول يا الله أنا نتجاوز وإيانا رمان فما لنا سواك وأنت البر يا الله في برزخ ما خبر كل وسرا ومن كروب وخوف نجي الله لا تختبره بما ليست بخادرة ولا تخايب رجاء فيك يا الله واسقنا من ماء كوثر من اخترته من جميع الخلق يا الله من كان يرصد ساقي ويهلك سائر كبر وينصر من يخزاك يا الله محمد مسكي الأخيار خائدنا لجنة الخلد يوم الهزر يا الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوا اليوم الدين يا الله أدي سنتوبا أدي خادم رسول الله jërëjëf sëñ Lamine. waaw bu ngeen déggee xasida yooyu sëñ Badar doon yëkkati te sëñ Badar laaj bi ñu la bëgg a laaj rek mooy ngay jànkatu xasida di liggéeyal Serigne Touba ci tool bi nga xam ne moo wax ne képp koo xam ne fekk nga ma ci rek maa yor sa tey yor sa ëllëg te sëñ Badar tey ci bis bi tey lan nga ci yëg tey loo ñu ci mën a wax. jërëjëf Serigne Lamine ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifatul aam li tariqatil muridiyya di ziyaar xalifa Baye Fall Serigne Modou Mbenda Fall di ziyaar mboolem koo xam ne daan sëtub Serigne Touba nga tey ziyaara bu baax ñi nga xam ne ñoo teew ci bis bi di ziyaara tamit bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi di yow mi nga xam ne dangaa wàcc sa danga bàyyi sa cër di jànkatu xasaayit dara di jiite plateau bi lii sa oyof la waaye man mën naa koo def Mouhamed Thiam man koo def Serigne Mouhamadou Niang mii man koo def maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare ñoom samay mbokki taalibe leen yoo xam ne fu ñu ma gis rek gis leen fa ndax ñoo bokk liggéeyab Sëñ Tuubaa bi bisub xaside yi nga xam ne nag moom lañ fiy def yàgg nañ ko fay def defe naa suma juumul bi mooy 18e édition bi kon bis la bu nu fi yàgg def lii nag day wane rek doole Sëñ Tuubaa ak doole ji nga xam ne sëriñ bi am na ko ci àdduna bi yëpp ndax lii lépp kéemtaanam la ndax moo ko ñaanoon ci xaside yi ba wax ni inni uqaatibu nazara turra fi ardihim li maliki muttarra loolu nag moo waral lii nga gis nii loolu nag mbégte la moo xam ne ku ci yàlla boole na nga xam ne du sa njàmbaar waaye ndimbalu Serigne Touba la kon nag ñu ngi ciy sant Serigne Touba bu baax tey ñaan ni nga xam ne doon ko àndante yàlla nañ ko yàgg àndante ba àjjana ko sëñ Mountakha waxee rek liggéey bi moom day dem rek ba àjjana kon nag yëg-yëg buñ ci am daan mooy dañuy jëlaat lépp delloo ko sëñ Touba mi nga xam ne liggéeyam bi boromam da koo nangu ndax nee na suñu borom bi nga xamee ne xool na ñeenti noon yi da ko muy bakkan ak dunya bi nga xamee ne xool na ñeenti noon yi gisuñu ci genn wàll joo xam ne am nañ ko ci liggéeyam bi suñu borom da koo nangul nag moo waral liggéeyam bi barkeel kon nag li nga xam ne moom lañ àndantee ci bis bi dañuy jëlaat lépp di ko delloo Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom ab liggéeyam tànki kanam la mooy amul benn yoon tànki ginnaawam te sëñ Moustapha Saliou da daan wax naan ndaw lu ne ndaw laa damay liggéeyal Sëñ Tuubaa ba samay morom raw ma nee na musta am te du am te boo xoolee ñii nekk ci saal bi yëpp ñu ci baree bari ay ndaw lan am na ci ñoo xam ne sax seeni fanweeri at madagul ñu bàyyi lépp bàyyi am po bàyyi ay caaxaan sax samedi ñu nekk ci di liggéeyal Serigne Touba te mënoon a nekk ci yeneen ñun ñii ñëpp mënoon na noo nekk ci yeneen waaye sëñ bee ñu dimbali rek waaw ni ko sëñ Moussa Ka waxee bu dul woon dem gi wolof nasaraan ni kon billaahi ñëpp dem niiraanu
kon nag dañuy wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba ñu bañ a guddal jox suñu mbokk taalibe bi nga xam ñoom lañ bokkal plateau bi ñu àggal li de sëñ Mohamed bu waxee rek mel na ni wax naa sëñ Moudou mi tamit kasaalika bu waxee rek mel na ni wax naa waaye dangaa baax rek yaatal ko ñi ngi lay jaajëfal sëñ Lamine bu baax a baax te di la doole kàddu gi jërë ngeen jëf. waaw Serigne Badar ñu lay sant bu baax ci kàddu yu rafet yooyu kon balaa ñoo dem ci Serigne Mohamed dañuy wéyal rek ci ubbi mi kon mu mel ni dañuy joxaat Serigne Mor moom tamit mu andil ñu ci njàngaleem Serigne bi ci mbindam tay ci bismillah Serigne Mor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بركة برم توبا بركة مام شيخ رايم فال الحمد لله الذي تولنا ولم يكلنا لسواه زمنا الحمد لله الذي طالنا ولم يكلنا لسواه زمنا الحمد لله الذي تولنا ولم يكلنا لسواه زمنا نحمده حمدا يكافئ النقم ساحبه شكر يدافئ النقم نشكره على الذي منعنا ولم يزل في كل حال معنا أزكى سلاميه ألا من ليس لي وستة شواء فيما ينجلي لذا بقادي نعمة الأساد غيث نحمة الودود لبابي صفوة الورى محمدي وآله مع السهاب سجدي هب لي يا وهاب يا كريم بجايه كرامة تدوم من كوننا لك وكونك لنا في كل ما قفيا أو ما لنا عن الفعل الذي يفوق بيننا وبينك دارا وعزبت بيننا نحن الذين لا نزال عبدا منتزبين لاتباع أمدا عدم سلاميك عليه يا جليل ولا لوسعبي وكلنا وكيل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke borom Tuubaa moom Cheikh Ibrahima waaw góor Serigne Mor ñi ngi dégg bayit yu am Serigne Modou Niang ñi ngi dégg bayit yu am solo yooyu nga yëkkati mbindum Serigne bi di bayit yu am solo di njàng mu dëgg mu passefu kon tey bëggoon a laaj benn laaj rek ci tey bis bi nan nga ko dundee ci en tant que jànkatu xasida teew ci bis boo xam ne dañ fay màggal xasida yi tey yow lan nga yëg ci bis bi li ma laaj sëñ Badar rek laa lay laaj. wallahi lazim waaw Serigne Lamine maa ngi lay ziar bu baax di ziar mbooleem techniciens yi nekk ci plateau bi di ziar sama mbokki jànkat yi ak sëñ Mohamed mii di la ziar yow it wax dëgg yàlla ak yaatal gi ak rafetal gi ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax waaw bis bii day
mën naa waat ci Seexu Xadim waat ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi ma yaakaar bi tey guddik tey bi ma xëyee ci jëm fajar gi dama gént ànd ak benn jànkat di ko aw lu mel ne eeru Ablaye Ñang ñu dem ba ci kanamu sëñ Muntaxa mu yëkkati dara jox ko barke Seexu Xadim nii laa ko génte te bis bi yàlla daa dogal ba mu daan am ci jamono yi 2009 daf maa fekkoon Abidjan ma koy seetaan ci télé bi nii defe naa boobu Padova la woon ma ne lii de maa ngi ñaan yàlla sunu borom may ma fekke fañ koy defe kon su ma dundee ba yàlla may ñu ñuy toog nii kuréelkat yi nekk sunu wet di yëkkati xaside Sëñ Tuubaa ñun jàngkat yi nekk fii di yëkkati xaside Sëñ Tuubaa waxtaankat yi di yëkkati loolu ak sant ni ko Cheikh Badar waxee rek li Serigne Touba waxoon ne inni waqaatibu nasara turran fi ardihim kon lii lay firndeel tey ñaan googee Serigne Touba ñaanoon ñun ñii ñoo koy doxal tey kon mbégte la ñuy yëg niñ naan sëñ Muntaxa borom mbégte mi murit bu ne yaa ngi bég fi nga toog kon lii ñàkk cee ñëw wóorut kon dañuy sant yàlla bu baax di sant Serigne Touba di sant maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne bu du woon moom kenn du xam Serigne Touba lii lépp ñoom la di ñaanal sunu waaja nag Serigne Saliou Mbacke sunu borom dolli leeram ndax lii ndaw ñi nga fi gis ñëpp Serigne Saliou la waaw man bu ma doonee jànkat doomi Serigne Touba kenn mës a jël loxoom teg ko sama bopp bii muy Serigne Saliou Mbacke kon nag loolu ak cant la ñu koy ñaanal sunu borom gën a dolli leeram ñi ngi wàccee foofu sunu kàddu xol bu sedd la ñuy waxee rek waaye li ñuy yëg yëpp walaay lazim mënuñu ko wax ñu ngi lay siyaar bu baax Serigne Lamine. ku dégg ni nga waxe ak xam ne parce que te am na solo it kon dañuy continuer rek ci sëñ Mouhamed ku ko xam rek xam ko ci leeral ñu ci mbindum sëriñ bi kon yaakaar naa sëñ Mouhamed tey lan nga bëgg a baaxee murid yi daal loolu laa lay njëkk a laaj ci bis bi ndax bis bi tey kawe na njort lool. a'uuzu billahi samiin alim min sarri saytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamasaati zayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun wa hab li al ilma as-sahiha wal amal as-salih allazi yukammilu al amal wa hab li al ilma as-sahiha wal amal as-salih allazi yukammilu al amal min qaadati al ujuru wal masalihu bi tay wal jisbi wa inni Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou barkeb Serigne Saliou barkeb borom Xelkom mbokki jullit yi mbokki taalibe yi képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog nun à travers le monde ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam waaye di ci jiital alxalifatul amma li tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaqa ayyadahullahu wa nasara yàlla na ko fi yàlla yàggal te barkeel noonu la ñu ñaanalee Serigne Amdi Modou Mbenn Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla bàyyi ko ci sunu kanam ak mboolem njabootuk l'islam gépp waaye ñi ngi ñaanal Serigne Saliou sunu yaakaar ja sunu Serigne ba sunu wéttal wa borom Xelkom kane woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la borom Touba defoon ca mag ña ndem yooyu moo ko ma barkeeloo ko yàlla na ngërëmal sëñ Touba dolli sotti ko ci kawam. noonu Mohamed ku nu xam ne noonu mel Serigne Saliou la noo jamonoon teeg moom waaye ba mu ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci mag ñi noo am tawféexi jamonoon teeg Serigne Saliou kon nag jërëjëf Serigne Saliou ñu ngi nuyu bu baax yow Cheikh Mamadou Lamine yow mi nga xam ni yow yaa ànd ak nun plateau bi di ko mën a jàng xasida waaye wayaf loolu baax moom rek a waral nga def jataay bu mel nii di nuyu bu baax sunu xarit bi Serigne Cheikh Mamadou Badar moom itam nga xam ni fu nu gis ko muy yëkkati xeeti xasaayit waaye sëñ Modou Niang mi nga xam ne moom it moo doon yëkkati xasida yi nga xam ne daaneel na ma waaye di sunu kilifa yàlla na yàlla fay ko di nuyu bu baax techniciens yi ñi nga xam ne boobu ba léegi ci suba ba léegi ñoom sëñ Thiam ak sëñ Sarr ñoom ñi nga xam ne waxtu wu nekk ñi ngi bàyyi seen yitte waaye di fexe ba àdduna bépp di mën a seetaan ñiy liggéeyal sëñ Touba waaye ñi nga xam ne seenu ndaw ak seenu bëgg lépp jox nañ ko sëñ Touba ñu leen mën a wane à travers le monde. sëñ Lamine bis bi bu ma ko xoolee sama yaram dafa daw sëñ Touba keroog bu muy déparé Mbàkke Bari wax ni dammi wa ahli wa awlaadi fidaaw lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada
sëñ Lamine keroog ba borom Touba di génn Mbàkke Bari daa woolu Cheikh Mamadou Moustapha woolu Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Mamadou Amine Baara woolu njabootu borom Touba gépp ñu daje mu daan ni Cerno nan ma indil fas wi sëñ Touba keroog ba muy dem ci aw fas la war tey ñi jóge France avion lañ jël ñëwal sëñ Touba Italie ñu jóge Belgique avion lañ jël fekk ci sëñ jataayub sëñ Touba Italie ñu jóge Angleterre avion lañ jël fekk ci sëñ Touba yàlla fay na sëñ Touba sëñ Touba war ca kaw fas wa mu tudd awnullahi mu teg tànkul ndeyjoor ni bismillah daal di yéeg ca kaw fas wa daal di woo leen Mamadou Moustapha ak Mouhamadul Fadal ak njaboot gi daal di jël loxol ndeyjoor teg ci loxol Serigne Modou Moustapha jël bopp càmmoñ ba teg ci loxol Cheikh Mamadou Fadal ni leen dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen baay Cerno keroog borom Touba fas wi daa dox mu ne gees ne ana Ahmadou Ndumbe Serigne Mandoumbe moomee nga xam ni ndongol Serigne Saliou ba moo koy way naan Serigne Mandoumbe saa nijaay njool astawaalu ndumbe laay waykat ba jooyle leen ma waay baykat bu mag ba làqu na Serigne Mandoumbe yaatuwaar mbayam ma jiitu nag ji xër bay nga ci xur bay nga ci joor billahi loolu yàgg na Serigne Mandoumbe ni bërët borom Touba ne ko Ahmadou Ndumbe mu ne ko Mbàkke mu ne ko dund bi del liggéey di jox Cerno muy dundal njaboot gi ma del liggéey sama borom te ñëw sëñ Mandoumbe ba mu geesoo xer ba mu njëkk a yam da koo dóor ba daanu ci suuf maam Cerno jooy Serigne Massamba Diop Sam jooy maam Cheikh Ibrahima Fall jooy mag ñëpp ni nërëm borom Touba départ dal ni xusuuri xallat wal ahlu anni tafarraqat li madaxi lazi anu madi xasiiru daal di dox ak juróom-ñaari jéego daal ni sàkke di nee na wesar kër gi tasaaroo na cooroon li jolli na may liggéey li sama borom waaye leer na ma ni lii may dem ndam rek laa ciy jëlee daan ni kon bisub samedi bii may dem xarajtu yow ma sabti saaminal asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar yow yàlla maa ngi lay ñaan dem gii may dem di liggéey li sama borom bis bu ma dellu see mu doon texeeg jaam ñi sëñ Touba départ bay àgg jeewal Iblis dogaale ko waaye bul fàtte ne sunu borom ne woon na Iblis keroog ba mu koy dàq ndax booba Iblis nanguut a jaamu suñu maam Adama ci ak tënk di la wax li waral jataay bi tey nii murid yi dajee sëñ Touba bi muy dem moom doo nga ànd Iblis taxaw ci kanamam mu ne ko sunu borom dañu woon inna ibadi laysa laka alayhim sultaan am na sama jaam ñoo mënut dara sëñ Touba ni ko loolu laay jël tagg ci ak xasida daal di jël alif ga ne ayasaminillahu hande jeewali iblis a isna daytu biya wali tënk naa iblis yeew naa ko bam ni ngodd fodang sànni mën a latuma dara mën a latut sama ñooñ dara daal di jël nuun nga ne nafaali xayrillaahu xablu fi ndari bi ahli badrin usudil kadari ay waay yàlla jërëjëf sunu borom jërëjëf tabaraka wa taala borom kaw ak suuf jërëjëf ahli badrin gii ku mas a jug ba nga ñu gunge la man rek maa ko mas a am ginnaaw rasulullahi ba muy dem Badar ba muy dem Uhud saaba yooyu mu àndaloon ñoo ànd ak borom Touba diirub mu dem Gabon Mayomba Guinée Conakry Garambasam Dawme Banana ahlu badrin ñoo doon garde corps Serigne Touba sun borom ni ko yëmu maag yow foofu mu daal di jël ayin ga ne allamani rahmanu fii safina bi annani xadimu sil madina ahmadou garaat bii ma la jox ci biir gaal gi mbooleem ku ma mas a yónni man yàlla li tàmbalee ci aadama ba ci yow kenn mësu ko cee am waaye bis na ka tey jox naa la ko borom Touba ni ko yàlla jërëjëf sakartu isqasani bi xidmatin maaxasani saa xidmatin fi àllani li huwa fakka walla mi yàlla ni ko yaa ngi sant waaye dama lay dolli bis na ka tey na nga xam ni ruu mbindeef yëpp teg naa ko ci sab loxo bindal borom Touba ni simaamul wara nasri la dallahi fi yaddi wa maarumtuho min maliki xaada bil anni daan ko waaye comme yàlla defalaan nga ma lii dama lay sant askuru salhar sil majid sukkuran yulaqihil mazid yàlla mu bind ñëpp kawe ñëpp sut ñëpp ya rabba sama wasixtu bi rabbil arsi sil juudi wal afi mahal Moustapha wallahu li muxlidun safi. waaw sëñ Moustapha sëñ Mouhamed ku dégg noonu nga leerale ci tukkib sëriñ bi ni nga leerale bis bi am na solo lool ku ko dégg dina jariñu xam ne tukki bi lamboo na ay coono lamboo na ay njariñ te sëriñ bi daraam nekkul hasard ndax bind na ci xasida yi nii képp koo xamante ni sama mbégte sa mbég la rek bu sama bis bi ñëgsee na nga ma sant la yàlla am na fu mu bindaan na waqi ji lazina daamu bi xidmati xabloo maa daamu tey sëñ Mouhamed bu fekkee da ngaa bëggoon a wax murid nan la ñuy def ba jariñu ci xasida Sëriñ Tuubaa yi tey ban message ngay jàllale ci loolu. waaw kay sëñ Lamine
mbooloo mii nga xam ne ñoo nekk Italie gii dajale jataay bu toll nii adduna bépp di ko seetaan waaye nit jógee fu nekk ñëw teewe bis bi yàlla fay na sëñ Touba sëñ Lamine bi nasaraan si di génne borom Touba mayuñu ko sax mu julli ci biir gaal gi tisbaar jot ñu ñëw ne ko boo jullee sunu gaal tooñ ñu te boo julliwul tooñ sa borom yaa ni doo tooñ sa borom doo tooñ sa morom borom Touba la ko yàlla jaral tisbaar jot mu daal ni daagañu daal di topp waaxu gaal gi daal di jël der bi ak kurus gi daal di jël kaamil bi geesu gisul ma numbe gisul sëñ Daaru Asan Njaay gisul sëriñ Masamba Diop Sam gisul Cheikh Ibra Fall moo xam ne yàlla rek a fi sës mu daan ni cas départ wuti géej gi nasaraan si ku ne akolaat sa morom teg ko dënn daal di muuñ ni dañ doon bëgg mu dee waaye xaru na bu demee ci géej gi faatu borom Touba teg tànkam ba mu sëggee si gijë bi daa tax su mu jàkkaarloog Daaru Salaam ak Touba nasaraan soosee bañoon sëñ Touba julli ci Sénégal tey boo ñëwee Milan gii kër sëñ Touba Milan kër sëñ Touba Rome kër sëñ Touba Rimini kër sëñ Touba Napoli kër sëñ Touba fépp ci Italie boo demee Paris kër sëñ Touba Paris kër sëñ Touba Marseille demal Belgique demal Allemagne demal Angleterre ba dem New York da nga fa fekk kër sëñ Touba yàlla fay na sëñ Touba de Italie gii bu ñu boole woon mboolem italien yi fi ne ni ku ne jëlal li nga moom sëñ Touba ëppale leen mbooloo ëppale leen i kër ku bañoon ñu julli ca gaal ga tey mbooloo mu toll nii ay junni doomu aadama di jugee fu ne du ñëw di wuy ji borom xaftaan bu weex boobee daan kaalawu yor kurus gaak si jaadaga bàyyi Cheikh Saliou Mbacke soxna Fat Jaxate waaye xasida yi ñuy jàng sëñ Touba nee na lii sama karaama li may yéem sama digg ak sama borom nee na ci xasida yi laa ko am Cheikh Ibra Fall yéemu ma te Cheikh Ibra Fall ëpp na karaama adduna sëñ Fall mii sama doom nga xam ne yaa faa di lan fadd loolu xalaaxu yaa man bii faara xani imlaaxu sëñ Fall yéemu ma te sëñ Fall dañ na kapp adduna Serigne Saliou Mbacke ma nga xam ni mooy borom leen xaadati lu jur wal ma Saliou borom juru la xel koom doyu ma karaama te Serigne Saliou ëpp na karaama lam wax mooy karaamati xattu yaddi daani ci xasida yi ci la ma sama borom joxe adduna ak alaxira malakanil qur'anu dem lii kan yo doom ci la ma sunu borom moom loo alxuraan malakani maliku anda dawmi la ma suñ borom defal ca dawme ci xasida yi la ko def daal ni nag malakani dunya waxura samadu ma indahu lixtaarahu muhammadu ci la yaa ko génne nii ki Mbàkke baare sandar ma sango naan dendar ngay jaari noon yaa ko génne nii ki Mbàkke baare sandar ma sango naan dendar ngay jaari mu jaari ndar bëgg melik daaro ñu daal li koy jalax muy Ndakaaru xaleme yaari guddi Ndakaaru fa dégg wax ci mbiri ma wax nga waaru isa sakaltu zalikal mabita wa zalikal amira wa subota tax ilal jihaadi bil armaayi nafsi walakin sabani maayi moo tax mu naa ca way waa ku màggal bisib tukkeem ba ak nga umra nga siyaar nga am nga yool ba sëñ Mouhamed ndeysaan loolu da mënutoon a ñàkk ñu dugal ko ci diggante bu gàtt boobu wallaay kon xam naa dañuy ñëwaat sëñ Mouhamed ci sëñ Badar jërëjëf sëñ Badar nga indil ñu maanaam sëñ Badar en tant que jànkatu xasida tey lan nga jàpp ne bis bii nga xam ne ñi ngi koy màggal ci xasida Serigne Touba yi tey jii bi nga tàmbalee jàng ak tey lan nga jàpp ne war nga koo mën a laabiri murid yi ci sëñ Touba lu mu la defal ci xasida yi jërëjëf Cheikh Mamadou Amine waa xasida yi moom damay wax ne Serigne Touba dafa tànn aw ñoñom ci azal ci alastu bi rabbikum xaalu bale jooju nga xam ne suñu borom mooy mu wooteem ba Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wuyu ci la Serigne Touba fàgg woon mbiram bu yàgg a yàgg kon nag mën naa wax ni ndorteel waxtaan li mën naa tàmbalee foofu rek ngir sëriñ bi moom la waykat yi daan wax naan teel a xëy da koo mayewul xëy mu neex da koo mayewul sëriñ beenu ci boole rek tax alastu rabbikum xaalu bale jooju ci la Serigne Touba tànn ñooñam nag waaw looloo waral nag képp koo xam ne suñu borom boo ñalal ci liggéey Serigne Touba bu màgg bii na nga xam ne
loola ku bëgg sëñ Tuubaa am nga tawféex la waaye jàngkatu xasaayit moom xaas lañ am sëñ Muntaxa ko wax nuy dégg kuy jàng xasaayit xaas nga am kon loolu fàgguteefu sëriñ bi la loolu nag mooy njëkk loolu du njàmbaar du dara sëriñ bee ko moo ko nammee noonu def ko ñun nag li ñu ciy jariñ mooy ñu am ci pastéef rek te sellal ci ndax sëriñ bi liñ koy dimbalee mooy nu fexee sell ci suñuy jëmm boo sellee ci sa jëmm rek jéem a defaru sa kémtulaay kattan li ci def sëñ Tuubaa dina ko àggale nag su ko defee nag loola ca la ay nit man laa xool ba jariñu ci sa jëmm ndax foo toll naan jërëjëf sëñ Tuubaa baax na de baax na ndax moo gën leneen lu dul moom waaye fexee defar sa jëmm ba ku la gis xam ne yow mii ka taalibe bi sëñ Tuubaa nga bismillah loolu daan mooy li message bi nga xam ne moom laay jàllale te nag loolu dama ciy soññ sama bopp njëkk di ci soññ taalibe sëñ Tuubaa yi rawatina ndaw ñi nga xam ne danoo jóg ni danoo bëgg a doon jàngaru xasaayit du lu yomb de ndax lu tax du lu yomb mooy da nga war a fexe ba fu ñuy xoolee nit di ko ca xeebee rek nga fexee teggi loola ndax loolu sëriñ bi bëgg ci noonu loolu mooy tax ay nit mën a xemmem liggéey bi nekkoon ca leneen man koo bàyyi man noo fekk si ci lii ñu nekk loolu nag dara gënu koo kawee liggéey bu màgg la mooy fexe ba defar sa jëmm ba keneen ku nekk ci ay caaxaan wala mu nekkoon ci leneen bu la gisee xemmem li nga nekk ndax nit ki li nga nekk yaa ko mën a valoriser ba nit ñi bëgg ko kon nag liggéey bi sëñ Tuubaa bi jag na ba noppi ñun ñooy fexe jagal suñuy jëmm ngir keneen koo xam ne yaa ngi ci liggéey bi nga gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ñu bañ a guddal xam naa dañ ci doon dafa mënu woon a ñàkk rek moo tax ñu ne faaw na sànne ko ci waaw tey ci jégalu nag bu baax a baax nag tey sant nag ñi nga xam ne ñooy techniciens yi nga xam ne si suba ba léegi ñu ngi ko ànd ak mbokki taalibe yi di partager mbir yi ngir mu mën a tasaaroo ci àdduna bi yëpp ñu ngi leen di jaajëfal nag di sant bu baax ci plateau bi jërë ngeen jëf yéen ñëpp. boo déggee sëñ Badar noonu mu waxee sëñ Ñang damay ñëwaat ci yow tuuti rek ndax dafa mel ni kon jàngkatu xasida dafa mel ni kon jàngkatu xasida yamul rek ci jàng waaye ndakate boo nekkee ci xasida yi te teg ko ci yoon da lay yóbbu ci beneen dimension ndax sëñ Tuubaa li mu wax ne tuwaasilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna kon sëñ Mor tey yéen ñi nga xam ne da ngeen a ñun ñi nga xam ne dañuy jàng xasida kon tey lan nga mën a wax ndaw ñi nga xam ne dañoo jóg rek sóobu ci xasida yi yan teggin lañu war a sàmmanteel ci xasida yi. waaw Serigne Lamine xasida yi moom comme ñun sunu jëmm yi niñ ko jàngee ci sunu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ doon topp mu ko ci mel ne Serigne Abdoulahi Seck mën naa ko citer moom dong moom nim ñu ko jàngale mooy xasida yi dañ koy jox cër ndaw ñi nga xam ne tamit ñoo topp ñun ci sunu ginnaaw nañuy jox xasida yi cër te di ko jànge ni ko borom binde te respecté ni ko Serigne ndax borom Touba fooluwul Serigne Modou Lamine Diop Dagana nee na bi muy fekk Serigne Touba ci àllub maa yomba bi fam tiim Serigne Touba muy bind xasida yi nee na bu déggul woon xalima gi di xosi ci këyit gi du xam ne nit a toog nii di bind ay xorondoom sam ko di ko mat kon te jamono jooju xasida yi la doon taalif kon waruñu koo caaxaane jox cër xasida yi di ko sellal te sellu suñu jëm ba képp ku ñu gis xam ne yow mii kat am na lu Sëñ Tuubaa def ci yow. surtout loolu. waaw sellal sa jëmm fépp fu ñuy bañ fépp foo xam ne bu ku la fa gis ne accam bu fa teg sa tànk li Saliou Seck di faral wax naan ndëndul buur la kenn du ko tëggal baadoo la wax ju wér la kon xasida yi jox cër kenn du ko foye comme folklore bi ci bu bari bi ñuy def loolu loo xam ne yow boo ko doon jàng bu xalifa général ñëwee nga yeddaat sa bopp loolu day kii gis nga ñii nekk suñu ginnaaw li ñuy jàng yëg-yëg bi nga ci am man bu ma toogee fee ku ci jóg ku ci yëngu damay ming ndax dafa day ñëw ba sama xol kon lu jóge ci xol daa war a dem ci xol kon sunu rakki jàngkat yi nga xam ne ñoo ñuy dégg te nekk Sénégal ak keneen fu waay mën a nekk ngay dégg sunu kàddu mooy xaside yi ñu respecté ko teg ko ci yoon ndax lépp a ngi ci xaside yi loo ci wut rek Serigne Touba def na ko ci ñu ngi daane sunu kàddu foofu di leen siyaar baax a baax di jëy waaw jërëjëf sëñ Mor li ñu jublu ci laaj yi ndax boo xoolee képp kuy jàng rek am na cër boo xam ne Serigne Touba moo la ko defal
ndax da ngay dégg ci sa xalif général de Mouride Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg te wér da ngay dégg mu naan jàng xasida doon ab jàngkat moom daanaka di ab murit maanaam tawfiix la waaye jàng xasida xaas la kon bu ñu ñëwaatee ci Serigne Mohamed mi nga xam ne moom ndawul Serigne Saliou la te Serigne Saliou waxoon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci mag ñi te Serigne Mohamed Thiam te ñëpp xam ne mag ñi mooy Serigne Darou Assane Ndiaye mooy Serigne Mon Diouf Paxa mooy Cheikh Ibra Fall mooy Serigne Moussa Ka ndax jàpp nga ne loola Serigne Saliou waxoon na jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ñobat ñi tey boo bëggoon a jox misaal boobu Serigne Saliou doon def ak liggéeyu Serigne Touba ci ndaw ñi tey ban misaal nga ñu ciy jox. waaw kay sëñ Lamine loolu li ma ciy wax lu tuuti la Serigne Saliou daa mas a toog xel kom daan ni moom day sàllaaw bis sëñ Saliou bu masaa wax ni moom day sàllaaw bis ñi ko miin dañuy xam ne Serigne Touba lay wax mu ne moom day sàllaaw bis ci njaareem dikkal na ko ba yàgg mu ne defar taxoo la laaj defar taxoo la laaj daan ni waaye day boo ñëwatee ci man aw ma jotug taxoo daan ni da ngay dem ci ko ma defar mu defar ko daan ni tekk moom Serigne Touba ba yàgg mu ne Balla Faali de defar naa ko muy sëñ Balla Faali Jeng sëñ Saliou di nettali xel kom ba yàgg mu ne loolo de barkeeloo naa ko sàllaaw de yéen ñi ñëpp ay Balla Faali ngeen sëñ Lamine loolu yi Serigne Saliou ñaan sunu borom ba Serigne Touba defal ko ko moo tax ay ndaw ngay gis ñuy jàng xasida bu njëkk nii may def toog di waxtaane sëñ Touba ay mag yu am ñeent fukki at ak nangam ko daa def naan sëñ Touba nee na tey da ngay gis ndaw lu am ñaar fukki at ak nangam jàpp fanweer di toog di la wax ci sëñ Touba lu dul deñ te Serigne Saliou la man mii misaal laaj yow mii misaal nga ci Cheikh Badar misaal la ci sëñ Modou mii misaal la ci Serigne Saliou moo nu jàngal neexitu xasida yii nuy jàng di ko dégg sëñ Saliou bu masaane ci àll da ngay dégg mu ne nan ma wool kuréelu mi daa di nanu yëkkati nga dégg nu yëkkati mi daa di waqalaame sëñ bi danaan tekk yor kurus gi Serigne Saliou bu masaa dégg daaju xasida hanni ja saaka da ngay daal dégg lu mu jàppoon da koy bàyyi ndax xasida lay dund loolu moo wàcc ci ndaw ñi wal ba doon ëb robinet doon ndox mu taa dugg ci kër yëpp ku xuus ci ndox mi mbaa nga naan ci mbaa nga sangu ci mbaa nga fóot sa yére leeru xasida dugg la dootoo bëgg lu dul xasida. kon sëñ Mouhamed li sëñ Saliou waxoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ñoom la sëñ Touba defoon ci mag ñi wax lii la ñu tey booba Serigne Saliou ubbi na robinet yi ndox mi wal dugg ci kër yi ñii naan ci ñii sangu ci ñii fóot seeni yére sol leer gi dugg la nga bëgg Serigne Touba ba doo ko yemaleeg dara boo xoolee sëñ Touba jooy nga xool photo Serigne Saliou jooy fii ñi fi nekk ba doon 100 personnes 90 yëpp ay ndaw lañu ñii ñi ngi ci waañ wi ñii ñi ngi ci xasida yi ñii ñooy jàngkat yi ñii ñooy waxtaankat yi boo doon wàññi ñi fi am juróom fukki at jëm kaw matuñu fukki nit ci mbooloo mi kon loolu Serigne Saliou yàlla fay na ko sëñ Lamine bisu xasida bi bu nu ci ñëwee sunu xel day dem ci lu bari xam ni Serigne Touba lu ma sa ñaan yàlla lu yàgg-yàgg dana ñëw lu yàgg-yàgg dana ñëw moo tax mu ni suñ borom jàmm rek laa lay ñaan moo tax fii jamono toll nii nuy waxe yëngu-yëngu yi bari na ci réew ma tàkk-tàkk yi bari na waaye Serigne Touba dañu woon ijaal salaamatan te duumu yaa salaam bi yaa wali ayaali fi daari salaam kon nanu xam ni lu yëngu yi bari bari lu coow li bari bari lu tàkk-tàkk yi bari bari Serigne Touba ci boppam mooy borom jàmm te dana sotti jàmm ci adduna bépp daaw ma sa wax Serigne Massamba foofu laay daaneele ni ko Massamba borom xasida yi tey daa bëgg ñu jàngal ko wakaana xaqan sëñ Massamba jël mag ñi ñu daal di daaj wajjatu ba xasida gi jeex nga xam ni boo demee ba ci biir sëñ Touba daa garanti jullit ñi dani billahi yow yàlla ci yow laa giñ amanoo gëm nañ wa aslamoo te jébbalu nañ te yàlla daa wax ci alxuraan ni xaalu aman naa waaye la ma aslam naa gëm ngeen rek waaye jébbaloo gu leen sëñ Touba ñëw ni billahi amanoo wa aslimu maa wal toxtunu li waji bàyyin xamaa nga dem ci mat la bu sifaa yi mu ne xulubuhum seeni xol lay sa tamilu abada du jéng jëm ci keneen ku dul yow daan ko yow yàlla yow laay wax de ilaa siwaaka min huna ilaa xada adduna bii ñu ne bayamal xëyam yow rek la ñuy gëm di la topp garanti boobu la sëñ Touba jëral jullit yi moo tax yàlla jël xoli jaam ñëpp mu ne ko yàlla jonga ma xoli jaam ñi dellul ci wakaanaa xan xulubu jumlati lasina aflahu lee tawajjahat wa rabbil muslihu demal ci ajaabani xulubu man lam yuhibbu nii ala wajalin xool bu ma bëggut wala yulaquna ma raamu walal baaba sëñ Lamine
jërëjëf sëñ Touba kon lu réew mi yëngu-yëngu sëñ Touba yor na li koy fay lu tàkk-tàkk li bari lam daj Gabon daj ko Mayomba daj ko ci xasida yi xëjul ci coow loolu sëñ Touba dana ko seral ba mu sedd sunu xol sedd na wasalaamaaleykum wa rahmatulah wallahi ku dégg waxtaan woowu xam ne waxtaan bi am na solo lool sëñ Mouhamed indil nañu nan la nit di def ba jariñu ci xasida yi nan la nit ba def ba xam ne xasida yi mbóot yi ci nekk tey sëñ Mouhamed leeral nga ñu ci lu bare ñu àndoon nag ci waxtaan wi ak sëriñ Ñang mi nga xam ne sëñ Modou ni muy indil ci ay way sadd na xolu murid yi yëpp ak sëñ Bayor mii nga xam ne yëkkati na fi ay xasida yu am solo indi ay leeral parce que li ñëpp war a xam dañoo war a xam ne jàngkatu xasida dafa am loo xamante ni ay taxis mooy ay jagley boppam moom la sëñ Ñang wax léegi nii parce que am njàng du caagi ne da ngay yëkkati noonu nag di dem déedéet waaye daa am ay teggin yoo xam ne moom nga war a sàmmanteel ci biir teggin yooyu nag fii yaa ngi sàmmanteel teggin yi sëriñ bi di la gën a jox boppam parce que dama koy dégg ci sëriñ Touba ci am bindam muy wax ne man fa ma binde xasida yi amul kenn ku fa nekk naan amin kon nañu xam ne lii sëñ Mouhamed wax léegi loolu message la boo xam ne dañ koy partager ak mbooleem suñu mbokk murid yi fu waay ci àdduna bi te sëñ Mouhamed xam naa ne bii mooy dernier laaj bi suñu diggante ak yow rek tey jii bu ñu xoolee nii nga xam ne nii ndaw ñi riir nañ ko wuti xasida yi kon nga xam ne liggéeyu sëriñ bi suñ borom nangu na ko ndax tey boo xoolee foo dem ci àdduna bi rek daanaka ñi gën a ndaw ñoom ñoo jëm ci xasida yi maanaam boo gisee loolu xasida yi suñ borom ci boppam sëñ Touba dañuy bëret dem ci suñu borom ni ko da nga maa booleeg ñoo xam ni war nañu àdduna te xaw ma nan laay def ba mën a am lu gën ci ñoom mu ne ko li nga bëgg bala ma la cee tontu da ngay bind xasida goo xam ni man yàlla ngay waxal doo ci joxañ keneen te doo jaar ci sama tur sëñ Touba ne tekk ba yàgg mu jël xalima ga naan ko naa la jalaala naa la jamaala mi man taala rabbi sama yi borom jalaal yow yaay borom jamaal borom arasa kursi yu ndax yàlla mooy wax ci alxuraan sëñ Lamine nii xalaqa samaawaati wal ard fi sittati ayaamin summa istawa alal aras bind naa asamaan ak suuf ci juróom benn fan ba pare dem aras sëñ Touba baatu aras gën a jël daan ko naa la jalaala ay waay yow sunu borom yow yaay borom jalaal naa la jamaala yow yaay borom jamaal mi man taala ay waay rabbi sama yi borom arasa kursi yu sunu borom ni ko demal ci yonent bi wax ci moom lu dul dañ te doo jaar ci aw turam borom Touba daas xalimaam naan ko samsu sumuus sura ay si ay waay jantub jant yi yow bi jamono lëndëmee mel ne courant bu coupé yaa jeeg saa yi ni tall ab lamp mosar ba wër asamaan sa leer ga jolli yow Muhammadu Rasulullahi naan ko lan lakka ridayi lakka sanayi naan ko labista siyabal majdi wal fadli wala wala wa fiika min al aqlaqi ma ajazal kulla laqita min al a'da'i ma dallana ma an talaqawka fil isra'i wal kullu qad salla ma sha Allah lan la ci jël talaqawka fil isra'i sun borom dani subhanallazi bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa lasi barakna hawla fiha li nuuriyahu min ayatina wa huwa samiun basir moom la borom Touba jël sëñ Lamine yàlla fay na sëñ Touba macha allah jërëjëf waaw Mouhamed da nga may joxal micro bi sëñ Ñang rek xam naa boobu mooy nag suñu dernier laaj sëñ Ñang damaa bëggoon rek nga tëjal ñu ak benn bayit bu gàtt rek ci way wu gàtt rek ñu tëje ko jotaay bi sëñ Badar njàmmaas ci lu gàtt ñu daal di yëkkati jotaay bi insha allah rabbi malaktu bi rabbi nu jilil mawji wal yamin man allazi ansa azal fulki kal khami malami wa hajati li rabbi tawajjahat bi hamdin wa shukrin ولي كان بشكمي مرادي كوني عام ربي قدي ومن أقاتب بشكري والعب ذا عزمي مزاياك يا كلي لدى الكل قد جرات ولكن حاجا لنا عن الشعر والنسم
maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi. nee na maqaamaatu xayral xalqi. darajay rasulullahi boo ko bëggee gis. la ko sunu borom defal defalu ko keneen. muqayyabatan faltaqra an suuratan najmi. sunu borom mooy tagg rasulullahi moom la Serigne Touba jël ci dëgg-dëgg jikkoom moo tax mu ni boo bëggee gis jikko rasulullahi demal ci wan nañ mi isa hawa ma dalla saahibukum wa ma gawe wa ma yantiqu anil hawe in huwa ila wahyun yuuxe allamahu zadidul xuwe zu meratin fastawe suma danna fatadalla fa kaana xaaba xawsayni aw addne fa awxe ila abdihi ma awxe ma kasabal fuadu ma ra'e afa tumarunahu ala ma yare wala qad ra'ahu nasratal ukhra inda sidratil muntaha inda jannatul mawa sëñ Modou. maqaamaat xayri xalqi an xayri rabbiha. daraja yi ka gàddaaya Makkatal Mukarrama dem Madinatul Munawwara sunu borom nee na la ma ko defal defaluma ko mbindeef doomi Abdoulaye ak Amina. muqayyabatu faltaqra an suuratan najmi. nee na ko génnee na la Makkatal Mukarrama yóbbu la Madinatul Munawwara borom Touba ni nu génnee ma Touba yóbbu ma jeewal Gabon maa yomba Libreville ma dellu ñibbisi di bàyyi Serigne Saliou. Muhammadun al Muxtaar. nee na Mouhamad mi nga xam ne moom la nu yàlla tànnal 124000 prophètes muy ultimu borom Touba ni ko Muhammadu Rasulullahi wala sina ma wasida alal kufar ruhamaa baynahum turaahu rukaan sujadan yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwan la yàlla wax ci alquran sëñ Touba ni ko wa maa kaana yàlla ni ko wa maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakinna rasulullahi wa xaatimu nabiyin borom Touba ni ko inna sal juudi wal xola wal kamali malikal mulki sal huda wal jamali rula xalqa misluhu alayhi salaam man lahul amru kal hukmi. jërëjëf kon xanaa sëñ Badar ñu jox la lu gàtt rek nga daal di tëj. alhamdulillah qil mubin man kawno li ya yabin ala alkitab almustabin ma jami'in ni'ami huwa akmalul wara khalqan wa khulqan sahara wal mislu khatu lam yura wa lam yura fi siyami huwa akmalul wara khalqan wa khulqan sahara wal mislu khatu lam yura wa lam yura fi siyami ahmaduna rahmatuna hamiduna ni'matuna mahmuduna faratuna wal judu musrid diyami inni uqatibul jamil musalliyan ala rasul musalliman ala wasul bismihi fi kalimi sang ba jamadina salli ala al mudassir khairul wara al basari ma yulfir al mutahhari wa alihi wa sallimi addisim Tuubaa Xaadimu Rasuul sidum sa ilahi bil munajati wa walan ma yadi anati wa hawliya man la yasalu khuwati wa hawliya حسيدتي فاهم خسام ولي تخود أبدا خير المال مهجل الكل ولكان مناسوا وصاو ملك ما تاجا نصار الله بلا إله إلا الله ما تاجا نصار الله لا إله
إلا الله الله حي صمد وباخي الله حي صمد وباخي سبحانه سوكا في الووافي ونحن فيك في المني من كل شر وأذى شني مستمسكين بالخياس أحمد خير الأنام ومنتخن ومبتدا من على في زمن الوباء أمن الله من البلاء سبحان ربك رب العزة عما يصفون وعلى المرسلين والحمد لله رب العالمين. waa kon gars yi ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax mënutoon a ñàkk ñu ngi sant bu baax ni ñu dalaloon tey ànd ak ñoom ci liggéey bi ni ko sëñ Mouhamed waxee léegi rek ndax ñun ñëpp ay jànkatu xasit lañ waaye dafa baax su nekk li ngay def rek sa morom mën na koo def dañ doon barkeelu ci bis bi ni ko sëñ Mouhamed waxee bis bi daal niñ fi dajalee tey yàlla na ci sëriñ bi defal ay tawféex tey lu fi waay indi ci bàkkaar yàlla na ko suñu borom far aaji ju fi waay indi yàlla na ko suñu borom faj ñi ngi ñaanal mbooleem jéego bu waay jéego rek ba agsi ci bis bi tey yàlla na suñu borom defal la ci tuyaaba ak tawféex ak taysiir jàngkat yi fi teewoon yëpp di yëkkati ay xasida yàlla na sëriñ bi defal leen ko ay tawféex ba bu ëllëgee bar yoomal xiyaam ngeen taxaw ci kanam sëriñ bi yàlla na yeex bokk ci asbil sutóori ji asbil umóori ji kon sant nañ leen gërëm nañ leen di wax ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullah waaye nag di siyaar bu baax sëriñ Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne sunu papa la sunu lépp la ni ko sëñ Mouhamed waxee di sant ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci technicien bi ba waxukaay yi mën a leer ñu mën fee jàllale waxtaan wi yàlla lañ ci jëriñu ñun ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullah. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana